Sëriñ Pape Malick wax na leen ko soo gisee ba ñu ne calife général ma opposé ci Abdou Aziz wax na leen ko ca Tiwaawan ca réception li leen bu ngeen gisee du tudde góor gi tur woowu nanguwu ko ndax tubaab yi ñoo ci def ay jeu yu tax mën na jaxase diine ji ëllëg kenn ku ne sa doom donn la lu muy wàññi lu muy wàññi est-ce que di nga fekk ku la raw ëpp la leer ëpp lay taalibe gën la xam tariqa bi tubaab rekk tax nga ni maa ko yilif loolu mën na nekk mënul nekk gouverneur du Sénégal tubaab ba mu juumee yónnee ma ni ma dañuy choisir calife général bëgg na ca génn mu tëgg dafa mujj wax commandant cercle bu Thiès ni ko yaama mën a sobe waxal ni man binduma leetar bi yow yaa ko bind te da nga juum billaahi wal kitaab